الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين gannaaw sant borom bi azza wa jal julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu wëy ak yéen ba léegi ci ñetteelu leçon bu aju ci téere bi tuddoo ad-durusul muhimma li ammatil umma ñetteelu leçon bi aju woon ci arkaanul iman ponki ngëm waxoon nañ ni ci dars bi weesu ni ponk ngëm mu ngi tegu ci kaw juróom benn ponk bi ci jiitu mooy gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere yi gëm yonent yi gëm yowmal qiyam ak gëm dogal ni juróom benn yi mooy ponki ngëm mooy mbir yi ñu war a gëm mooy tamit leneen lu dul lii tamit dafay ñëw di bànqaasoo ci benn ci juróom benn yi ba tax na expliqué woon nañ démb tuuti ci al imaanu billah lan mooy gëm yàlla ni gëm yàlla bokkut ak gëm ni yàlla am na ñaari mbir yooyu bokkut gëm yàlla ak gëm ni yàlla am na ñaari mbir la nit ki mën na gëm ni yàlla am na fekk gëmut yàlla ngir gëm ni yàlla am na dafa bokk ci gëm yàlla ba tax na waxoon nañ ni gëm yàlla dafay dellu rek ci ñetti mbir mooy doomu aadama mu daldi kennal yàlla ci rububiya ak uluhiya ak al asma wa sifaat waxoon nañ ni kennal yàlla ci rububiya mooy nga kennal yàlla ci jëfu yàlla lu mel ni dundal rey sàkk wërsëgal dogal yëkkati wàccee ki feebarloo ki wéral ki mbir yooyu dafa war ci doomu aadama mu daldi ci kennal yàlla mu gëm ni mbir yi yàlla kenn la ci moom dong moo koy jëf keneen ku dul moom mënta jëf lu tolloo ni wala lu niru li ñaareel bi waxoon ni yàlla dafa am ay tur ak i melokaan tur yi mu tuddoo ak melokaan yi mu tuddoo dafa war tamit ci jullit bi mu daldi ci kennal yàlla mu xam ni yàlla amu ci niroowaale amu ci tolloole amu ci maas joxoon nañ ci ay misaal lu mel ni dundu ak dégg ak gis ak xam-xam ak yeneen yu dul yi ñu mujjee woon wax ni bi ci mujj mooy nga kennal yàlla yow say jëf loolu mooy kennal yàlla say jëf mooy kennal yàlla ci santaane yàlla yi ci nga daldi koy defal yàlla moom dong kennal yàlla say jëf mooy kennal yàlla ci jaamu mooy kennal yàlla ci lum la sant ci sa làmmiñ ci lum la sant say cër ak lum la sant sa xol lu mel ni bëgg yàlla ak yaakaar yàlla ak ragal yàlla kon loolu moom lañu expliqué woon démb ci lu jëm ci al imaanu billah ci gëm yàlla kon ñu tàmbale tey bismillahi tabaraka wa taala ci wax ñaareelu ponk ngëm mooy al imaanu bil malaika mooy gëm malaaka yi al malaaka yi boo ko doon firi boo ko doon définir wax lan mooy malaika da ngay wax ni malaaka yi aalamun gaybiyun maxluqun aabiduna lillahi taala laysa lahum min xasaa'is ar-rububiyyati wal uluhiyyati shay xalaqahum allahu taala min nuur wa manaxahum al inqiyaad at-taam li amrihi wal quwwa ala tanfiisihi malaaka yi ñoom benn adduna lañ bu nëbbu mooy mënuñu leen gis ak bët ay mindaafoonu yàlla lañ tamit yàlla da leen sàkk ñu nekk tamit ay jaamu yàlla kon malaaka ñu yàlla bind lañu mënuñu leen teg bët ñu nekk ay jaamu yàlla malaaka yooyu nag ñoom yoruñu lenn ci rububiya wala uluhiya maanaam malaaka mënul dundal mënul rey mënul yokk wërsëg mënul wàññi wërsëg mënul jubal mënul réeral mënul wéral mënul feebaral mbir yëpp malaaka mënu ci dara wal uluhiyati shay malaaka tamit yelloowul nga ñaan ko say soxla yelloowul nga koy yaakaar di ko ragal
di wéeru ci moom di sàkku ci moom mu musal la wala mu aar la déedéet yelloowul yi yëpp munul kon bi ci njëkk am na loo xamante ne munu ko am loo xamante ne yelloowu ko du cëram ñoom malaaka yooyu yàlla da leen bind ci leer yàlla da leen bind ci leer ngir suñu bàyyi aadam yàlla da ko bind ci ban aadam doomu aadama bu njëkk yàlla da ko bind ci ban njabootam yépp sosoo diggante ndoxu ku góor ak ndoxu ku jigéen jinne yi yàlla da leen bind ci safara malaaka yi yàlla bind leen ci leer xalaqahumullahu min nuur waaye yàlla tamit dafa may malaaka yooyu le yàlla da leen dëppale ci ñu mën a wommatul yàlla ci lépp leen yàlla sant maanaam malaaka mënta bañ la ko yàlla sant déedéet na ko yàlla bindee lépp lu ko yàlla digal da koy wommatul bu mu mat sëkk waaye tamit yàlla may na ko kattan bu mu mën a defee la ko yàlla sant loolu la borom bi azza wa jalla wax ñu ci téere bi mu ne ñu wa man indahu la yastakbiruuna an ibadatihi wala yastahsiruun yusabbixuuna al-layla wan-nahaar la yafturuun yàlla mu ne malaaka ya nekk fa moom borom bi azza wa jalla ñoom de duñu rëy lu mukk walis topp yàlla ak jaamu yàlla déedéet waaye tamit jaamu gi tamit dañ ko def mukk ba coono dikkal leen ci ba ñu ciy sonn ñoom de duñuy sabbal yàlla di tudd yàlla guddeeg bëccëg ci lu dul muy arrêté ci lu dul muy dokk ñoom malaaka yooyu seen lim seen nombre lu bëri la kenn xamul seen lim ku dul borom bi azza wa jalla kenn xamul seen lim ku dul borom bi azza wa jalla ngir bëri bu ñu bëri looloo tax mu dikk ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñu xamal ni am na kër gi nga xamante ni bu nekk ci kaw asamaan borom bi azza wa jalla daal di ko koy won ci jamono bi nga xamante ne rañaan na ko yóbbu ko kaw asamaan mu gis fa baytul ma'mur mu nekk benn kër néeg bu nekk ci kaw asamaan néeg boobu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne yusalli fihi kulla yawmin 70,000 malak bés bu set dafay julli lu tolloog juróom-ñaari fukki junni malaaka bés bu set dafay dugg julli fa lu tolloog juróom-ñaar fukki junni malaaka waaye li ci gën a yéeme mooy ida xaraju minhu lam yaudu fihi axiru ma alayhim mooy buñ fa génnee dootuñu fa deltu ba yowmal qiyam mooy bés ba set ñu fay dugg dafay wuuteeg ëllëg ñu fay ñëw kon ñooñu seen lim lu bëri bëri yonent bi waxaat ba léegi ci xadis sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wone ni malaaka yi ñu bëri lañ mu ne attati samaau wa xuqa laha an ta'it ma fiha mawdi'u 4 asaabi illa wa malakun waadi'un jabhatahu sajidan lillah yonent bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam ni asamaan de danga fay dégg benn bruit bu mel ni gëléem bu ñu sëf ba diis buy dox tànki nu muy def bruit boobu di génn mu ne bruit boobu danga koy dégg ci asamaan waaye la waral bruit boobu mu ne mooy asamaan lu muy yaatu doo fekk lu tolloog palaasu 9 baaraam lu dul danga fa fekk malaaka bu samp jëm ci suuf di sàbbal yàlla wala bu taxaw di sàbbal wala di ruku di sàbbal borom bi azza wa jalla kon ñooñu bëri nañ al imaanu bil malaika mbokk yi gëm malaaka yi dafay dellu rek ci 4 mbir gëm malaaka dafay dellu ci 4 mbir képp ku gëm 4 yi kooku gëm na malaaka waaye tamit mën nga ko seedal ni kii gëm na malaaka yi bi ci jiitu mooy al imaanu bi wujudihim mooy nga gëm ni malaaka lu am la nga gëm ni malaaka lu am la doonte gisuñu leen duñu sikk sàkk mukk seen nekk déedéet ngir malaaka yi
ñu ngi jaxasoo ak doomu aadama yi seeni guddi seeni bëccëg ci yoon yi ci kër yi fépp ñu ngi jaxasoo ak nit ñi ñu ngi fi dañu ñu fi ñu existé lañ ñu nekk lañ kon yellul ci doomu aadama ci jullit muy wax malaaka amul wala muy sikk sàkk ngir gisu ko déedéet kon li ci jiitu mooy danga war a gëm ni am na ay mbindaafoon yàlla yi fi nekk fii ci kaw suuf yu nekk fii ci kaw suuf di bokk ak doomu aadama yi seeni guddi ak seeni bëccëg ngir li leen yàlla sant ñu ngi fi loolu mooy bi ci jiitu ñaareel bi nga gëm tamit ñi ci yàlla xamle seeni tur nga gëm leen ak seeni tur ngir am na ñoo xamante ne duñu am tur al iman bi man alimna ismahu minhum bismihi ka jibril ku mel ni jibril wa mikail israfil ak ñeneen ñu dul ñi képp ki nga xamante ne yàlla xamal nañu turam dafa war ci ñun ñu gëm ñi am nañu ci am tur ak ñoo xamante ne am nañ tur waaye yàlla waxuñu seen tur ñetteel bi mooy ñu gëm ni al imaanu bima alimna min sifatihim mooy ñu gëm tamit lañu yàlla xamal ci ñoom melokaan bi ñu am kon mën nga ko tof kon al iman bil malaika mën nga ko toftale mooy gëm ni am nañ ay tur am nañ ay melokaan tax lu yomb jàpp la bu ci njëkk mooy ñoom ñu am lañ ñu existé lañ am na ñu ci am tur waaye tamit am na melokaan bi nga xamante ne yàlla xamal nañ ko ci seen melokaan yooyu ko sifati jibril ku mel ni jibril alayhi salaam yàlla xamal nañu melokaanu lenn ci melokaanu jibril alayhi salaam loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gis na jibril ni ko yàlla bindee ra'aahu ala sifatihi allati xuliqa alayha wa lahu 600 janaax ka saddal ufuq yonent yàlla gis na jibril comme ni ko yàlla bindee jibril am lu tolloog 600 laaf 600 laaf la jibril am muy fees penku ak saw di fees asamaan ngir rëyaay dafay fees asamaan ngir rëy bi mu rëy alayhi salaam kon xam nañ lenn ci melokaanu jibril noonu tamit ni am nañ ay laaf ni am na lu tolloog 600 laaf waaw borom bi azza wa jal xamal ñu tamit ci alquran ni malaaka yi am nañ ay laaf masna wa sulaasa wa rubaa am nañu ci am ñaari laaf am nañu ci am ñetti laaf am nañu ci am ñeenti laaf dikk na ba léegi ci xadis bu wér yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax mu ne uzina li an uhaddisa an malakin min malaikati llahi min hamalati al arsh innama bayna shahmati udunihi ila aatiqihi masiratu 700 aam allahu akbar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jox nañ ma ndigal ci ma nettali ci benn malaaka yàlla yi nga xamante ne ñoom ñoo yenu arsh mu ne malaaka boobu diggante catul noppam ci suuf diggante catu noppam bi ci suuf ba mbagg bi distance u 700 am 700 ans juróom-ñaari téeméer distance u juróom-ñaari téeméeru at loolu tax ñu ne fa law anna tayran min aatiqi al malak mutawajjihan ila shahmati udunihi laxtaaja ila 700 sana tayraan xatta yasila ilayha moo tax mu ne ci misaal bu nekkee ab picc dafa jóge ci catu nopp malaaka bi di naaw jëm ci mbagg bi dana ko naaw lu tolloog 700 at kon kooku ku màgg la ku rëy la kon lii lim ñuy won mooy malaaka yi am na ci ñu rëy bu jéggi dayo am na ci ñu màggaay boo xamante ne xeluk doomu aadama mënu koo natt lu dul dégg nañ gëm nañ topp nañ nangu nañ kon xam nañ ni malaaka am nañ ci yenn ci ay melokaan lu mel ni am laaf am ay laaf
am nopp ak mbagg yii yu ñu yàlla xamal la ci seen melokaan waaye nag lii lenn rek seen melokaan leneen li nu mu mel yàlla xamaluñ ko la yella ci jullit mooy mu daal di taxaw ci lépp li nga xamante ne xabar dikku ci loolu dafay wuute ak la ñenn ci doomu aadama di def di dessiner ay jëmm di wax lii malaaka la déedéet loolu le daganut wala léeg-léeg nga gis ay photo yi nga xamante ne dina koy wan ñu wane benn jëmm ñu ne malaaka la am lu mu yenu am jàkk bu mu yenu wala béréb bu mu nekk déedéet loolu laa yajuuz loolu daganul ngir loolu wax ci kumpa la dugg ci kumpa la ngir dëgg jëmm malaaka yi ni ñu mel ñoom xaqiqatan loolu kenn xamu ko lu dul li ñu ci yàlla xamal lu ñu ci xamalul waruñu ci sóobu di ko melale dañuy gëm ba léegi ni malaaka qad yataxawalu al malak bi amrillah ila hayati rajul malaaka mën na soppaleku yor jëmmu doomu aadama waaye loolu ci coobare yàlla ci ndigalu yàlla lay amee malaaka mën na soppaleku yor jëmmu doomu aadama comme jibril alayhi salaam ni mu dikkalee woon Maryam da melokaanu góor yàlla nett lañ ko ci alquranul karim waaye jibril tamit ni mu doon dikkal tamit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yor tamit melokaanu góor naam malaaka yi nga xamante ne ñoom ñoo dikkaloon yonente yàlla Ibrahim ak Luut yàlla nettali ko tamit ci alquranul karim ñooñ tamit kaanu ala surati rijal ñooñ tamit dañoo yoroon melokaanu ay góor kon malaaka mën na soppaleku yor melokaanu doomu aadama waaye loolu tamit bi amrillah ci ndigalub yàlla lay am ci coobare yàlla jinne tamit mën na jox boppam melokaanu lenn ci ay bàyyima waaye ba loolu tamit ci coobare yàlla lay amee waaye doomu aadama mënta soppaleku comme ni ko ñenn ñi di waxe wala comme niñ koy nettalee ci ay nettali nit mënta soppaleku jox boppam beneen melokaan loolu mënta nekk benn doomu aadama ci kaw suuf mënu ko nit mënta jox boppam beneen melokaan déedéet lu mu mën rek mooy njabar lu mu mën rek mooy njabar say bët ba yow nga gis ko ci beneen melokaan waaw loolu moom doomu aadama mën na ko doomu aadama mën na njabar ngir loolu njabar la njabar dañ ko mën a tuddee daganut dafa xaraam dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi mooy magie nit ki mën na njabar say bët yow nga gis ko mu yor melokaanu gaynde wala mu yor melokaanu segg waaye moom ci jëmmam nekkut segg nekkut gaynde déedéet waaye yow yaay gis loolu doomu adama loolu lay def waaye doomu adama mënta soppaleku comme ni ko ñenn ñi di waxee di nettali soppaleku na nekk leneen déedéet lislaam xamul loolu nanguwut loolu tamit lu mënta nekk la kon bi ci mujj ci al imaanu bil malaika mooy gëm al iman bima alimna min amalihim allati yaqumuuna biha bi amrillahi taala mooy ñu gëm ni malaaka yi am nañ ay liggéey yi nga xamante ne yàlla da leen koy sant ñoom ñu koy def bii mooy bi ci mujj kon bi ci jiitu kon waxoon nañ al iman bil malaika ñeent la nga gëm ni ñoom ñu existé lañ loolu mooy benn ñu nekk lañ ñaar am na ñu ci am tur ñu gëm seen tur jibril mikail israfil nga gëm li ñu xam ci seen melokaan am nañ ay laaf na nopp na mbagg nga gëm tamit ñeenteel bi ni yàlla am na ñu ci jël togg leen ay jëf mooy jëf yi ñu war a def bi amrillah ku mel ni mikail al muwakkal bil qatr wan nabat malaaka bu tudd mikail moom la yàlla teg lépp li nga xamante ne lu jëm ci wàllu taw la ak gàncax buy génn loolu liggéeyam la israfil malaaka bu tudd israfil moom la yàlla teg lu jëm ci wàllu ëf ci buftu bi bu nekkee yawmal qiyaam mu ngi waaj a taxaw mooy ëf nit ñëpp dee mu ëfaat nit ñëpp dekki malakul mawt kooku la yàlla
teg lu jëm ci wàllu jël bakken yi mooy faat bakken yi. am na malaaka bu tudd Malik kooku moom mooy garde moom la yàlla teg ngir muy wattu safara moo koy garde am na ñu ko ciy dimbali. am na malaaka yoo xamante ne yàlla da leen sant ñoom ñooy dikk ci bépp ëmb bu dem ba am ñeenti weer bépp ëmb bu dem ba am ñeenti weer malaaka yi ñooy dikk ci ëmb boobu daldi ciy def bakken bind tamit xale boobu nar a judd wërsëgam lu muy dund fii ci kaw suuf jëfam ndax dana texe wala dafay texe. am na malaaka yi nga xamante ne la leen yàlla sant mooy ñu wattu doomu aadama di ko aar mooy ñu wattu doomu aadama ñoom dañuy protéger doomu aadama donte yow gisoo leen waaye ñu ngi fi ak yow di ànd ak yow di la aar ci mbir yu bëri yi nga xamante ne yow gisoo ko bu mu def nag la yàlla dogal ci yow ngir la yàlla dogal ci yow loolu mënuñu ci dara du ñuy randu puus loolu borom bi azza wa jalla wax mu ne lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfazunahu min amrillah malaaka yooyu du ñuy aar doomu aadama bi. am na malaaka yi nga xamante ne leen yàlla sant ba léegi mooy bi xifzi amali bani adam wa kitabatiha li kulli shaxs. am na malaaka yi nga xam ne leen yàlla sant mooy ñoom ñooy topp bépp doomu aadama am na ñaari malaaka yu lay topp sa ndeyjoor sa càmmooñ ñooy bind say jëf lépp li nga jëf boo waxee ñu bind boo xoolee ñu bind foo jëm ñu bind la nga yéene sax sa biir xol sax xam nañ ko yàlla may na leen kàttan ngir ñu mën a xam la nga jàpp sa biir xol bi lan la ñu bind. am na malaaka yi nga xamante ne ñoom la yàlla sas ñoom ñooy laaj képp ku ñu suul ci biir bàmmeelam ñoo lay dikkal daal di lay laaj ñoo lay laaj kan nga doon jaamu kan moo nekkoon sa yonent ak la moo nekkoon sa diine. am nay malaaka yi nga xamante ne la leen yàlla sant ba léegi mooy ajjuma bu nekk ñoom ñooy taxaw ci buntu jàkki ida kaana yawmul jumaa kaana ala kulli baab min abaabil masjid al malaika yaktubuuna al awwal fal awwal fa ida jalasa al imam tawu suxufa wa jaau yastamiuuna zikr. ajjuma bu nekk am nay malaaka yi taxaw ci buntu jàkki ku ñëw ñu bind sa tur ba imaam ñëw toog ñu lem seeni kayit déglu xutba imaam ak ñeneen ñi nga xamante ne yàlla togg na leen yeneen ay jëf. gëm malaaka mbokk yi gannaaw bi ñu xamee ni gëm malaaka yi dafay dellu si ñeenti mbir yi. gëm malaaka dafay jural doomu aadama bi ay mbir yu mag war naa yóbbee doomu aadama bi mu daal di jëriñu lu màgg ay mbir yu mag. kon lan la ñuy jëriñu ci gëm malaaka lañ ciy jëriñu mooy al ilm bi azamatillah wa quwwati sultaanihi fa inna azamata al maxluq min azamati al xaaliq. gëm malaaka dañ ci jëriñoo xam màggaayub yàlla naam dañ ciy gëm màggaayub yàlla ak kattanam ak nguuram ngir bu nekkee benn malaaka diggante cotu nopp ba mbagg bi picc da koy naaw juróom-ñaari téeméeri at kooku mindaafoon la ngir lan màggaayub ki ñu bind dafay wane màggaayub ki bind waaw màggaayub ku ñu bind dafay wane màggub ki ku bind. ñaareel bi dañuy jëriñu ba léegi ci al iman bil malaayika ci gëm malaaka yi mooy sant yàlla ci yittewoo bu mu yittewoo doomu aadama yi ba te mu jël malaaka yi teg leen ñoom ñu nekk ci service doomu aadama yi. naam dañ ciy sant yàlla ngir malaaka yi yàlla da leen jël ñu bëri ci ñoom ñuy dox ci service doomu aadama yi ñu nekk ci service doomu aadama yi ñu yittewoo mbiru doomu aadama yi ci bind seeni jëf ci sàmm leen ak yeneen mbir. bokk na ba léegi ci lu ñuy jëriñu ci al iman bil malaayika mooy mahabbatul malaayika ala ma qaamu bihi min ibadatillahi taala mooy bëgg malaaka yi dafa war ci jullit mu bëgg malaaka yi ngir taxaw bu ñu taxaw ñoom jëmm yooyu le jaamu yàlla yooyu le ci jaamu yàlla
léeg-léeg nag da nga dégg ay nit yi nga xamante ne ñoom du ñuy weddi malaaka dañuy wax ni malaaka de nekkut lu am jëmm nekkut benn mbir mu am jëmm déedéet malaaka amul jëmm loolu lañ lay wax dañuy wax ni malaaka liñ ci namm luy malaaka mooy kattan bu nëbbu ci doomu aadama kattan bu nëbbu ci biir doomu aadama ba mën def lu baax loolu ñuy tuddee malaaka déedéet loolu nag képp ku ko wax loolu fen loola weddi li yàlla wax la ak li yonentam wax ngir borom bi azza wa jal dafa ñoo xamal ni malaaka yi ñu am jëmm lañ walaw tara it yatawaffa alladina kafaru almalaika yadribuuna wujuhum wa adbaarahum yàlla mu ne yonent bi boo gisoon malaaka yi di dóor ñi nga xamante ne ñoom du ñoo weddi yàlla di dóor seen kanam yi ak seen gannaaw yi walaw tara idi zalimuuna fi gamaraati almawt wal malaikatu baasitu aydihim xatta ida fuzzi'a an qulubihim yépp daf ñuy wane ni malaaka yi ñu am ay jëmm lañ ñu am ay loxo lañ ñu am xol lañ ay jëmm lañ am nekkuñu benn mbir mi nga xamante ne moom nekkut lu ñu mën a yëg wala nekkut lu ñu mën a téye déedéet kon noonu la ñuy xamee ni al imaanu bil malaika dafay jural jullit bi ay njëriñ yu mag a mag a mag a mag ngir doomu aadama bu gëmee ni am na ñu koy topp am na ñu nekk ak moom ci guddi ak bëccëg di ko gis di xam mbiram yépp yu nëbbu ak yu feeñ loolu daf ko war a jural mu daldi rus ak am kersa boroomam waaye tamit rus tamit ñi nga xamante ne ñoo koy topp ci ñu bañ koo bindal lu bari ci ñu bañ koo bindal naka sudul noonu waaye mu daldi góorgóorlu ba ñu koy bindal ay jëf yu baax yu bari woliif ñu koy bindal safaan bu bari kon lii moom moo aj ci al iman bil malaika ñetteelu ponk ngëm mooy al iman bil kutub mooy gëm téere yi li ñu namm ci gëm téere yi mooy téere yi nga xamante ne moom yàlla wàccee na ko ci yonanti téere yi nga xamante ne yàlla wàccee na ko ci yonanti téere yooyu nekk yërmande ñeel nit ñi nekk tamit luy gindi nit ñi di leen jubal ngir nit ñi mën a am texe ëllëg alaxira ngir téere yi lii moo tax mu wàcc dafa wàcc ngir yërmande di jubale ngir nit ñi mën cee am mën a jot ngërmande yàlla waaye tamit mën a texe àdduna ak alaxira gëm téere yi ba léegi dafay dem tamit ci ñeenti mbir bi ci jiitu mooy gëm bépp téere bi nga xamante ne xam nañ turam mooy ñu gëm yi nga xamante ne yàlla tudd na seen tur lu mel ni tawraat lu mel ni téere bu tuddoon tawraat moom yàlla wàcce woon ci yonent yàlla Muusa ak téere bu tuddoo al injil moom la yàlla wàccee woon ci yonent yàlla Isa alayhi salaam wa zabuur moom la yàlla joxoon yonent yàlla Daawud alayhi salaam kon dafa war ci ñu gëm téere yi wàccoon ci yonent yi ñaareel bi mooy ñu gëm ni téere yi wàcc bi ñu wàcc bàyyeekoo fa yàlla dëgg la bal boobu moo waroon jiitu sax mooy li fi jiitu mooy ñu gëm ni téere yi wàcc bi ñu wàcc bàyyeekoo fa yàlla dëgg la ñaareel bi yi ci am tur ñu gëm seen tur ñetteel bi dëggal lépp li nga xamante ne wér na ci téere yooyu ci liñ nettali lu mel ni lañ nettali ci alquranul karim ak tamit lañu nettali tamit ci téere yi weesu te mu leer ñu ni soppi wuñ ko ngir tawraat ak injil mooy téere bi ñu wàccee woon ci yonent yàlla Isa évangile téere boobu dañ ko soppi lu bari dañ cee yokk soppi ku ñëw yokk soppi ba kenn mënta ràññetle li ci wér ak li ci wérul moo tax du ñuy gëm ni tawraat bii
chrétiens yi yor jamono ji injil évangile bi chrétiens yi yor jamono ji nekkut ni bii moom moo wàccoon ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam ngir soppi biñ ko soppi ngir yokk nañ ci wàññi nañ ci ay yooni yoon ka ñëw yokk dem keneen ñëw wàññi te ba mënatuñu xam dëgg li ci jub ak li ci jubul li ci bàyyeekoo ci yàlla ak li ci bàyyeekoo ci doomu aadama yi waaye amma la jëm ci la yàlla xibaare ci alquranul karim dafa war ci ñu daldi koy dëggal lépp ngir soppeeku dabu ko te du ko mës dab ngir soppeeku ci alquran du ko mës dabu ko waaye tamit du ko mës dab ñeenteel bi ci al iman bi ci gëm téere yi mooy jëfe atte yi nga xamante ne nekk na ci biir téere yooyu waaye alquranul karim ba léegi dafa ñëw nasaxal mbooleem téere yu ko jiitu woon alquran dafa ñëw folli mbooleem téere yi nga xamante ne moo ko jiitu woon loolu la suñu borom azza wa jal wax ñu ci téere bi mu ne ñu wa anzalna ilayka alkitab bilhaq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhayminan alayhi ni alquran ji dafa làmboo ak lépp li nga xamante ne téere yu njëkk yi làmboo woon nañ ko waaye daf ci am ndollent daf ci am surprise daf ci am ndollent ci wàllu jaamu yàlla ndollent ci xibaar la ci sa borom ndollent ci wàllu xibaar bi nga xamante ne nit ki aajowoo na ko ci diine kon téere yi gëm téere yi ba léegi dañ ci jëlee ay njëriñ yu bare wala dafay jural doomu aadama bi ay meññeent yu bare bokk na ci xam yittewoo bi nga xamante ne yàlla yittewoo na ko jaam yi ba te wàccee na ci bépp xeet téere ngir ñu ne la ciy gindeeku amul benn xeet bu fi jaar lu dul yàlla wàccee na ci xeet boobu téere ngir ñoom ñooy la ñu nar a ñu gindeeku jube ci téere boobu ñaareel bi dañ ci jàngee ba léegi xam xereñ bi nga xamante ne yàlla xereñ na ko ba yoonal na ñeel bépp xeet yi nga xamante ne mooy dëppook seen mbir bépp xeet rek yàlla wàcce na ci moom téere yoonal ci li nga xamante ne mooy dëppoo ak ñoom seeni mbir dañ ciy jànge tamit ba léegi ni shukru ni'matillahi fi zalik mooy sant yàlla ci xéewal bii mooy sant yàlla ci wàccee bu mu wàccee ay téere ngir nit ñi dana ci gindeeku sant yàlla ci wàccee bu mu ñu wàcceel alquranul karim ngir xéewal paasewul loolu qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmaun alquran ji doomu aadama mënul am xéewal bu féete kaw alquran lépp nit ki di dajale ci wàllub aduna xéewalub alquran moo féetee loolu kaw ngir alquran moo ñëw di la gindi yow jullit di la xamal sa borom mooy kan di la xamal sa borom ay turam di la xamal sa borom ci ay melokaanam di la xamal sa borom ci ay jëfam di la xamal sa borom noo koy jaamoo alquranul karim moo la xamal démb yow fa nga jóge la nga nekkoon démb alquranul karim moo lay xamal la tax a ñëw fii ci kaw suuf lan moo tax sa nekk ak sa wàcc fii ci kaw suuf alquranul karim moo la ko xamal alquranul karim moo lay xamal sa ëllëg lan la moo lay xamal sa bàmmeel lan la moo lay xamal bés pénc naka la moo lay xamal këru naqar ak këru tiis la fa nekk ak lépp lu fay yóbbu doomu aadama moo lay xamal këru teranga këru bànneex këru xéewal la fa nekk waaye tamit ak lépp lu fay yóbbee doomu aadama kon téere bu mel nii melowoo melokaan bu mel nii doomu aadama mooy xéewal bi gën a màgg ci xéewal yi ñetteelu ponk ngëm wala ñeenteelu ponk ngëm mooy al iman bi rusul mooy gëm yonent yi mooy ñeenteelu ponk ngëm yonent yi
yonent buñ ko waxee baatu yonent buñ ko waxee mooy képp ki nga xamante ne yàlla yenkewal na ko mooy waxyu na ko yàlla waxyu na ko wax na ak moom minal bashar ci nit ñi mu bokk tamit mu nekk tamit góor ci nit ñi di yonent mësta nekk jigéen yonent jigéen mësta am dafay nekk góor nekk ci xeetu doomu aadama yàlla yenkewal ko sol ko ci benn sharia bi maanaam yàlla sol ko ay santaane ak tere ak i doxalin mu digal ko tamit mu daldi jottali nit ñi sharia boobu kooku ñuy tudde yonent mooy képp koo xamante ne yàlla waxyu na ko sol na ko ab sharia digal ko mu jottali ko nit ñi kooku bàyyeekoo ci doomu aadama nekk góor ci si jiitu ci yonent bu jiitu ci yonent yi rasul bu jiitu ci yonent yi mooy yonent yàlla Nuux alayhi salaam mooy rasul bi njëkk amma Adam moom amma suñu bàyyi Adam moom nabi la woon nabi waaye nekkut woon rasul bu njëkk moo yonent yàlla Nuux alayhi salaam ki si mujj ci yonent yi moo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la yàlla wax azza wa jal inna awxayna ilayka kama awxayna ila nuuxin wa nabiyina min ba'di yàlla mu ne ñun ñoo la wax yow yonent bi comme nu ñu wax yoo yonent yàlla Nuux ak yonent yi ñëw ci gannaawam kon moom moo jiitu dikk na tamit ci xadis bu wér di gën leeral ni yonent yàlla Nuux mooy yonent bi njëkk ci yonent yi moo ci xadis buy wone rambu yonent bi sallallahu ëllëg yawmal qiyam ni nit ñi dinañ ñëw ci yonent yàlla Nuux ya'tuuna ila Adam dinañ ñëw ci yonent yàlla Nuux ñu ne ko yow Nuux yow yaay awwalu rasul ursila ila ahli al ard yow yaay yonent bi njëkk bu yàlla yónni ci waa suuf kon loolu firnde la buy wane ni yonent yàlla Nuux mooy yonent bu njëkk ku mujj ci ñoom moo yonent yàlla Muhammad moo mujj moo tëj nubuwa tëj risala maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin ci aaya bi nga xamante ne amut ñaari déggin saxaaba yi mu wàccee woon jamono bi mu wàccee woon nit ñëpp benn dégg lañ ci amoon mooy yonent yàlla Muhammad xaatamun nabiyin moo tëj nubuwa moo tëj nekk nabi fu ñu tëjee nubuwa risala kenn waxaalewu ko fu ñu tëj nubuwa tëj risala kon rasul nabi mënatul ñëw rasul tamit mënatul ñëw ci gannaaw ñu dañuy gëm ba léegi ni amul benn xeet lu dul yàlla yónni na ci moom yonent boobu benn mu indi bi shari'ati mustaqilla aw nabiyin yuuxa ilayhi bi shari'ati man qablahu li yujaddidaha dañuy gëm ni amul benn yonent amul benn xeet lu dul yàlla yónni ci moom yonent bu indi sharia bu bees tàkk wala yonent bi nga xamante ne dafay ñëw di beesalaat sharia bi nga xamante ne yonent bi ko jiitu nekkoon na ci wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu allah wajtanibu at-taghut wa in min ummatin illa xala fiha nadir amul benn xeet bu fi jaar lu dul yonent dikkul na ci ñoom war rusul yonent yi nag ñoom ay nit lañu bashar ay nit lañu maxluquun ñu ay mindaafoon lañu yàlla moo leen sàkk laysa lahum min xasaa'isi rububiyyati wal uluhiyyati shay ba léegi yonent laysa lahu min xasaa'isi rububiyya wal uluhiyya yonent mënul wàccee taw mënul yokk wërsëg mënul dundal mënul rey mënul dawal ngelaw yi yorul mbiru jaam yi mënul doxal lenn ci adduna bi mënu ci yëpp yonent mënu ci dara waaye tamit wal uluhiyati shay yonent yelloowul nga koy bëgg comme ni ngay bëggee yàlla nga koy yaakaar comme ni ngay yaakaar yàlla nga koy jox sa bopp di jébbalu ci moom di ko sujoodal di ko rukoal di ko toroxlul déedéet
yonent yellowul yi yépp kon loolu la yàlla wax ak yonent bi xibaar ko ci mu xamal ko nit ñi yàlla wax na ci alquran ni qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha allah yàlla wax na yonent bi mu ne ko yow Muhammad waxal nit ñi mënuluma xëccal sama bopp njëriñ mënuma dàqal sama bopp lor lu dul lu soob yàlla lu dul lu soob yàlla yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nit ñëw na di ko wax ni dinaa tukki suba bu soobee yàlla soob la mu ne ko ndax danga may tolloole ak yàlla waxal bu soobee yàlla rek nit ñëw na ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sujoodal ko mu daldi ko koy tere mu ne ko as sujuudu la yasluxu illa lillah mu ne ko sujood kenn du ko defal kudul yàlla su ma doon digal kenn di sujoodal keneen danaa digal jigéen mu sujoodal borom këram ngir àq bu mag bi nga xamante ne tegu na ci kawam yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mës naa toog ay xale yu jigéen nekk ci wetam di woyantu ay way ba kenn ci ñoom wax yonent bi de mu ngi toog ak ñun nekk ak ñun ya'lamu ma fi ghad xam na li am suba mu arrêté ko ci saasi ne ko déedéet mu ne ko waxal la nga doon wax mu ne bàyyi li ngay wax xam naa li am suba déedéet bàyyi loolu nga yeggali kàddu yi nga doon wax waaye ya'lamu ma fi ghad xam na li am suba déedéet xawma li am suba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tere na toog na ci julli toog na ci biir julli soxaaba yi sàppe ci gannaawam taxaw mu junju leen nee leen toog leen mu junju leen nee leen toog leen ñu ànd ñoom ñëpp toog di julli mu ne leen bu leen ma màggal comme ñu dul arab ni ñuy màggalee seen kilifa yi mooy day toog da nga gis kilifa bi toog ñu nekk ci wetam jóg taxaw déedéet loolu yonent bi da koo tere benn yéen ñëpp ngeen ànd taxaw wala yéen ñëpp ngeen ànd toog ci kaw ñeneen ñi toog ci suuf loolu yonent bi xamu ko woon yonent bi nekkul woon buur bi nga xamante ne bu ñu nee jàkk jotaayam rek ñu xàmmee ko déedéet loolu tax mu dikk ci ay ahadis yu bëri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit doon na ñëw dugg ci biir jàkkam fekk mbooloo toog lan lay wax ayna Muhammad ana Muhammad ñu dikk na ci biir jàkk gis mbooloo mi toog mu ne ayna Muhammad kan mooy Muhammad bi may dégg ngir lan ngir ñoom ñëpp ñoo bokk benn jotaay nekkut duñ koy tegal chaise bu mag fauteuil bu mag mu toog ci kaw ñu ne ñu toog déedéet bi mu laajtee ayna Muhammad ñu ne ko hada rajul al abyad al muttaki ñu ne ko gis nga kële ku weex kële soonu moom mooy Muhammad lu mu doon sol la nit ñi di sol fu mu doon toog la nit ñi di toog doon bokk ak nit ñi benn jotaay nekkut koo xamante ne boo nee jàkk jotaayam rek xam ne kilifa bi kii la déedéet yonent bi mel woon noonu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yonent yi ba léegi talxaquhum xasaisu albashariya min almarad walmawt walxaajat ila altaami walsharab yonent yi tamit alayhim salaatu wasalaam lépp luy dal doomu aadama yi da leen doon dal lépp luy dal doomu aadama yi da doon dal yonent yi ci lan ci feebar ci dee ci am aajo ci lan ci lekk ak naan ak am ay soxna ak am ay doom naam yonent lii moo nekkoon seen melokaan lekk naan am ay soxna di joteeg seeni soxna yàlla di leen ci wërsëgal ay njaboot ñuy lekk di naan di feebar di faju di wér di am soxla du faju lii moo nekkoon seen melokaan lii moom moo nekkoon seen melokaan waaye loolu wuute ba léegi ak pas yi nga xamante ne tey nit ñi gëm nañ ko ci ñenn ci ay doomu aadama amul aajo ci lekk amul aajo ci naan ngay déedéet amul benn doomu aadama bu ñàkk soxla lekk ak naan déedéet xanaa malaaka yi te ñoom duñu ay nit malaaka amul aajo ci lekk amul aajo ci naan amul aajo ci sëy
waaye doomu aadama bu nekk dafa soxla lekk dafa soxla naan bu lekkut bu naanut day faatu doomu aadama bu nekk day feebar amut koo xamante ne moom yegg na foo xamante ne du feebarati déedéet kon kay loolu melokaanu wàññeeku la ku am aajo ci lekk ak naan mooy dafay toll ay jamono dafay xiif wala dafay mar kuy feebar mooy kooku du boroom waaye dañ koo moom dogalul waaye dañuy dogal ci kawam kuy feebar mooy koo xamante ne kooku yàlla mu ngi dogal ci kawam feebar munu koo bañ munu bañ feebar bi kon moom yorul ndogali bu nekkee day feebar kon moom yorul ndogali bu nekkee nag day faatu boobu mooy njomboxtal ngir képp ki nga xamante ne moom dem na ba musiba dee daal di koy jot mu faatu kooku lu muy wane mooy nekk bu mu nekk jaam képp kuy faatu loolu dafay wane nekkinam jaam képp kuy faatu dafay wane nekkinam ku tële la képp kuy faatu dafa wane ni kii ku wàññeeku la wa tawakkal ala alxayi alladi la yamut ku wàññeeku la loolu yàlla wax na nga wéer say mbir yow nga wéeru tamit alal xay alladi la yamut ci kuy dund ki nga xamante moom du mos dee mooy borom bi azza wa jal kon lii yëpp ay melokaanu wàññeeku la dafay wane tamit nekkinu jëmm joojule jaam ku ñu moom ak ku ñuy dogal ci kaw looloo tax yonent yàlla ibrahim alayhi salaam xamle ni moom doomu aadama la lépp luy dal doomu aadama da koy dal looloo tax yàlla nettali lu mu waxoon yonent yàlla ibrahim alayhi salaam walladi huwa yutimuni wa yasqin wa ida maridtu huwa yashfin walladi yumituni summa yuhyin yonent yàlla ibrahim mu ne yow yàlla mooy ki may leele ñam mooy ki may may lu may lekk moo may tamit lu may naan su ma feebaree moo may faj moo may rey moo may dekkil wa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis mu ne innama ana basharun mislukum ansa kama tansawun fa ida nasitu fa dakkiruni yonent mu ne man de nit laa comme yéen yonent mu ne man de nit laa comme yéen damay fàtte comme ni ngeen di fàtte su ma fàttee na ngeen ma fàttali yonent yi alayhimu salaatu wasalaam yàlla da leen melale ci melokaanu jaam waaye fépp fu mu leen di taggee di wane seen dayo yàlla dafay tudd nekk bi ñu nekk jaam kon amul benn garat bu gën féetee kaw nekk jaam nangu nekk jaam waaye tamit jëfee tamit lan loolu njaamu gi yonent yàlla Nuux yàlla mu ne ko innahu kaana abdan shakura jaam la woon shakuran bu bëri lu muy sant yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mu ne ko tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi yakuna lil alamina nadira yàlla bi muy wax wàccee bi mu wàccee ci moom téere dafa tudd nekk ala abdihi la wax ci jaamam yonent yàlla Ibrahim ak Ishaq ak Yaqub sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa wax mu ne wadkur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ulil aydi wal absar inna axlasnaahum bi xaalisatin zikra daar yàlla mu ne fàttalikul sama ay jaam Ibrahim Ishaq Yaqub yonent yàlla Isa alayhi salaam yàlla mu ne in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnaahu masalan li bani Israil moom de nekk lu dul jaam yonent yàlla Isa boo xamante ne an'amna alayhi ñoo ko defal xéewal kon al iman bi rusul gëm yonent yi ba léegi mbokk mi dafay dellu ci ñeenti mbir gëm yonent yi dafay dellu ci ñeenti mbir comme gëm malaaka yi ni mu delluwee ci ñeenti mbir comme gëm téere yi muy delluwoo ci ñeenti mbir bi ci jiitu mooy gëm yonent yooyu le woote woo bi ñu woote woo ni ñoom yàlla moo leen yónni xaqun loolu dëgg la képp ku weddi benn yonent mel na ngi weddi nga yonent yépp looloo tax l'islam dafay ñëw di la digal nga gëm bépp yonent doo xàjjatle seen diggante comme ni ko juif defee comme ni ko juif yi mooy yahud defee ak comme ni ko nasaraan yi ak chrétiens yi defee ñoom bi ñuy gëm dafa ñu gëm am ñu ñuy weddi ñun nag l'islam nag da lay sant nga gëm leen ñoom ñëpp ngir ñoom ñëpp yàlla moo leen yónni
weddi ci kenn mel na ni weddi nga ñoom ñëpp kazzabat qawmu nuuhin al mursalin yàlla mu ne nitu nuux weddi nañ yonent yëpp ànd ak ñoom kenn dong la ñu weddi ànd ak ñoom kenn dong la ñu loolu tax an nasara chrétiens yi jamono bi ñu demee ba weddi yonent yàlla Muhammad topp ñu ko mel na ni ñoom du ñoo weddi yonent yàlla Isa gëmatuñu Isa mooy chrétiens yi gëmuñu Isa ngi du ñoo weddi Muhammad bu ñu gëmoon Isa gëm Muhammad fal yahud gëmuñu yonent yàlla Muusa gëmuñu ko ngir buñ ko gëmoon dëgg-dëgg gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn mission ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn woote ñoom ñëpp kenn moo leen yónni amul benn yonent bi nga xamante ne keneen ku yàlla moo ko yónni loolu amut ñaareel bi mooy ñu gëm ci yonent yi képp ku ci am tur ñu gëm sa tur ñi ci amul tur ñu gëm leen noonu yàlla am na ñu ci tuddal seeni tur ci alquran mu sempi ci juróom yi nga xamante ne ñoom ñoo gën ci yonent yi ñoom ñoo gën ci doomu aadama yi mooy ulul azm min ar-rusul mooy yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Muhammad yonent yàlla Ibrahim ak Muusa ak Nuux alayhimu salaatu wasalaam ñetteel bi mooy gëm dëggal leen ci lépp lu ñu xibaare mooy yonent lépp lu mu xibaare dafa war ci ñun ñu daal di koy dëggal ñeenteel bi jëfee sharia yonent bi nga xamante ne moom lañ yónni ci yow jëfee sharia yonent bi nga xamante ne moom lañ yónni ci yow ki ñu yónni ci mujjanteelu jamono mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom la yàlla yónni ci mbooleem doomu aadama ci jinni ak doomu aadama ci arab ak kudul arab bu bés pénc ci taxaw kon gëm yonent yi dafay jural doomu aadama tamit ay meññeent yu bëri bi ci jiitu mooy du ñuy xam yërmande yàlla ak yittewoo bi yàlla yittewoo jaam yi ba mu yónni ci ñoom ay yonent yooyu di leen jubal ci yoon bu jub di leeralal tamit nit ñi naka la ñuy jaamoo yàlla ngir xelib doomu aadama mënta góorgóorlu ba xam dëgg faram pàccee ya nekk ci ni ñuy jaamoo yàlla nit ki mënoo koo xam dul yonent ñoo ko wax ñaareel bi li ñuy jànge ci gëm yonent yi mooy sant yàlla ci xew bu mag bi mooy sant yàlla ci yónni bi mu yónni ci ñun yonent ñetteel bi mooy bëgg yonent yi bëgg leen alayhimu salaatu wasalaam bëgg leen ngir ñoom ñoo gën ci doomu aadama yi bëgg leen ngir ñoom ñoo gën ci doomu aadama yi bëgg leen màggal leen tagg leen waaye tamit tagg bu yelloog ñoom seen wàccuwaay bañ ci ëppal waaye tamit bëgg leen ngir taxaw bi ñu taxaw ñoom yonent yooyu le ci jaamu yàlla ngir taxaw tamit bi ñu taxaw ñoom yonent yooyu le ci jottali diine yàlla ak laaya biir jaami kon ci tënk lii moo jëm ci suñu leçon tey mooy al iman bil malaika wax lan mooy gëm malaaka yi ak gëm téere yi ak gëm yonent yi bu dars bi di ñëw bu bismillahi tabaraka wa taala ñu soobu ci wax lan mooy gëm yawmal qiyam ak gëm dogal hada wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين